motax bu ne tarafani dut ñaari taraf yu bok yalla tarafam taraful amir la waye budi julli tarafam taraful ma'mur ki digle kay ki digle dafa soxla ku jël ndigal li waye jël ndigal rek taxul ñu jox le ndigal ndax ndigal da fay dox dafa am lu mu wara dundal ci bench mi buñu ko dundelul ndigal ba amul solo utay yalla kon buy jëlé ci lafam nan ni la fi la soxla na ca benen laf ba ko xamni buñ ko né ni la mu teŋku ci buñ ko né fi la mu dar ci bu ko defé amru bi ci bobu hiérarchie lay dox ati'u llah ndax moy sahib al amr wa ati'u ar-rasul ndax moy wakil al amr wa uli al amr minkum nak yalna fek ni moy jeewliñ je ca tol ba ñew ci war wa nan nit ñi gaaw len way waaw goore way gaaw len way bu defé ni responsabilité ci taxaw rek nan waaw goor gaaw len ëpp na lool parce que bu toll ba boyé rek mo responsable ñiati gi bi ci kër bi it ñu ni ko yow lañu bayé kër gi xey rek joxé ndékek an taxul nit di samp kër amna leneen lu tax ñuy samp kër kon amna lu nga xamni bu manké ci kër gi huwa al mukallaf wa huwa al mas'ul ba ci superviseur bi ñu jox mbolo mi wala ñu jox ko axe bi ba ci président bi ñu ni yaay yor association bi ba ci secrétaire bi ñi mo yor parti bi ñoo ñuy yeb ci ulil amr lañu dugg waye nekku ñu sahib al amr nekku ñu wakil al amr mais al mukallafin motax passer l'ordre bi passer la directive bi danger mu ngi ci nga ñew di wax ak nit ñi ñu jox le ndigal ni la jox ko nit ñi nga di len ko jox melni yaay sahib al amr danger la melni ko top place yalla melni ndigal bi ya ko mom da waxuma la ni nekul lo en première position way nekul lo sax en deuxième position en troisième position nga nek parce que bu yalla wesso yonent bi ñew moy gérer amr bi mo koy gérer yalla ko mom nak waye yonent bi gérer amr bi motax wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu kon mom moy wakilul amr yow mi nek ci terrain bi nak même buñ len ya jitel mbolo mi ya upp responsabilité ci ordre bi ñew motax bu nit ñi mankelé yow ya ko wara motali et malheureusement da ngay gis ku ñu jitel ba nopi nit ñi mutal nga wañi ko kogu erreur la lu ma di baye xel parce que ki koy contrôler fam koy contrôler ñing ko sekkal ci terrain bi duñ ko gis duñ ko yegg itam